asalaamaaleykum wa rahmatulah man mel Khady Diallo tudd dëkk ci koñ bi fii quartier Dame Seck ndox mi nag sonal na lu mat fukki at yàlla ma ëpp ko at mu ne nii lay mel bés mu ne ñu ni dañu ko nindi ba tey mi ngi nii seen waaye ñëw nañu defar nañu waaye andeeguñu canalisation fi mu nekk sonn nañu lool ku ne dimbalu sant yàlla sant la mënunoo génn guddi mënunoo génn bëccëg biti baa nga caadi ma ngi sol ay bot wala nga dem ci biti ba ca wàlla xam nga loolu metti na kon ku nu dimbali sant yàlla sant la loolu rek mën a sonal ku nu dimbali daal ci ndox mi su ndox mi dikkee bañatee taa sant yàlla sant la loolu rek la ñu bëgg dox na fi ñëw na fi xam na ko kon lu ñu koy wax noo dëkk xam na ko xam na li ñuy dund kon jërul ñu ko wax xam na ko sonn nañu rek xam na sonn nañu kon war na noo jàppale xanaa bu ñu nu déggee rek dimbali ngir yàlla loolu dong lay lancé ndax jaboot ju nekk bi sa doom su génne ma di xuus wala doo mën a yónni sa doom wala doo mën a dem biti bi nga jàkkaarloo da ngay tuddee dem feneen noonu ku nu dimbali rek sant yàlla loolu laa indi lancé ginnaaw ñu fi nekk at mu ne ñu ñëw lu tax ñu def ñu dimbali ngir yàlla defaral na. waaw salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu di leen sant yéen ñëpp yéen waa Tacko TV jàpp ngeen ci bu baax a baax gis ngeen dëkk bi nu mu demee yaa gisal sa bopp bu wisee rek dañuy sonn mais dañuy ngacc paay dañuy ngacc gis nga ni nu mu demee nii xoola fas bee di xuus di ñëw courant sax mën na ko fa maas mu dee fii xale yi lu nekk la ñuy jàkkoonte sonn nañ ku ñu dimbali ñu jël ñu dañoo yaakaar yëmbal bokkul ci Sénégal quoi ma loolu laa yaakaar yëmbal bokkul ci Sénégal loolu laa yaakaar parce que dañoo war a jàppale dañoo sonn bu wisee rek dañuy ngacc gis nga nu mu demee nii xoola fii nii boo jëlee nii ba ci kanam nii gis nga ni yëpp dafa taa mais dañuy ngacc dañuy def lu ne noo bëgg ku ñu jàppale te yàlla tax dimbali leen ñu ngir yàlla ngeen jàllale lii te xam naa ne fii leen mën a jàll gars yi dégguñu jàpp ci bu baax a baax a baax waaw loolu bu njëkk la ma ci am lu gis nga loolu rek moo indi corona lii rek corona la lii nii yooyu di ñu matt gu dégg ba ci rek loolu corona la loolu rek mën na indi corona parce que dañoo sonn fi mu toll nii boo gisee lii yow guddi gars yi du nelaw ndox mu taami xam nga ne yooyu fi la ñu ne lii rek corona la dèjà ñun amatuñ fu ñu jëm lii rek corona la kon xam nga ni kon deenan ñu ngi ñëw di dox de mais am xam nga waxi kase moo fi am mais di da nga war di jëf ñuy gis mais gars yi gis nga nii gars yi toog nii Baye Fall yi toog des fois bu demee ba saturé dëgg ñoom ñooy dugg ngacc ci def lépp ñoom ñoo koy def bu demee ba saturé gars yi ñooy génn jàpp ci koro canal bi fii gars yi ñoo ko gas ñoo defar lépp fattar ci ko gars yaa ngi ne toog ñoom Galas Fall Cheikh Ndaw moom mooy dugg ci pax mi moom mooy gas mooy def lépp Ibrahima Diagne gars yaa ngi ne leen waaw ñun moom xaaruñu kenn parce que xam nga gars yi ñëw rek di wax di dem ñuy booy ne fi dañoo gëm seen bopp waaw gis nga ni fii ni nga taxaw ni am na canal boo xam ne dañ ko fatt moo jógee ci ruq bee moo yor ba ci biir mais fatt nañ ko am na buñ defar fii nag mais boobu marsagul mais boo ko defaree mu taw tamit tam marsul tamit dañuy lor day lor gars yi rek waaw ñu nekk yëmbal nan gestu rek xam ne yëmbal fii gars yi ay jàmbaara fi ne bu ñuy jàppale ñu jël gars yi sonn nan de boo doxee ba ci kanam ngay gën a xam ne gars yi sonn nan gis nga nii yëpp dañuy ngàcc xool taxi bee di ñëw day xuus de tegal sa baaraam foofu jafe-jafe yàgg na fii de barki Seexul Xadim bañ ki doo ba léegi fi lañ ko fekk maire bi dañuy ñaan ngir yàlla ngeen di mu ñëw defaruñu lii mais dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw ñi soog a defar ay terre Baraka moo ñu war a dimbali bu ne booy maire bi terre bi avant nawet bi lañ ko doon defar mais dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw oto di dem oto di ñëw nañu dimbali si lii moo di mbeen moom lekk ma ñaar dërëm moom mais jàmbaar la si gox yi ku dee ak sa bàmmeel may nañu ni moto pompe ñun waa naataange fii laa juddoo fii laa yoroo man Baraka li mu def fii gisuma ko dañoo war a jàppale te yàlla tax lii fii tëli la war a am bu yàgg ay Médina ay tëli karo fii da war a naam tëli fii tëli la ba buun Kër Massar are faat lawbe foo jëm da nga war a yëg ci kaw tëli fii boobu solee daal yi sañ léegi day tilim xool fii nu mel xool fii xool naataange fële ci kaw fële terrain bi amu fuñ fubalee nañu dimbali ku gàtt fan doo ko fekke de ku gàtt fan doo ko fekkee nañu dimbali ñu soxla ñu ay stade fubaluñ yaa may dégg nañuy dox buñ jaar fuñ dox suñuy moto ak suñuy oto ma sama moto ma koo gaare pasu caaray am fu ma jaar barki Seexul Xadim sama moto ma ngi pasu caaray ma gaare nañuy dimbali wala ñu jox koñ bi moo di mbeen bu ñu amul jàmm nu ñuy fubalee soo fubalee policiers yi ñoo jël la jàpp la corona ba kañ nañu dimbali ñun suñu waa gox yoon lañ bëgg nañu may defal tëli ngir yàlla gën di fi jibi Serigne Touba tëli lañ bëgg bon man ci lu may wax moom premièrement mooy comme ça mairie bi lu ñuy def quoi ak ñi bëgg a nekk tamit mairie quoi ci loolu laay wax quoi avant maa ñëw si inondation bi bon man damay gis gars yi bëgg a nekk mairie premièrement lu ñuy def mooy dañuy ger suñu yaay yi quoi man loolu moo ma njëkk a métti quoi dañuy ger suñu yaay yi ak suñu sœurs yi xam nga di leen jox ay 1000 francs pour ñu ànd ak ñoom def route publique quoi man loolu moo ma njëkk a métti quoi premièrement ci loolu laay kaas quoi dañoo bëgg maire yi comme ça jeunes yi nga xam ne amuñu liggéey ñu dimbale leen man loolu moo ma ñor instant bi jeunes yi nga xam ne ñu amul liggéey ñu dimbale leen agression bi mën a wàññeeku fii quoi xam nga deuxièmement mooy bu inondation amee bu nawet jotee pendant l'hivernage dañoo war a wàcc sur le terrain xool koñ yi situation yu gars yi di dëkk ndax gars yi instant yi dañoo sonn xam nga
ndox bi depuis 2005 mu ngi fi ba léegi mënuñu ko dindi commencé nañ ko sëkk mais ba léegi indi nañ ay canal mais ba léegi amagul finition quoi amagul finition te avant yaar yi taw avant nawet bi boobu lañ ko waroon a mën a yeggali quoi. non maire bu fi nekk moom lu may wax mooy instant bi man xam naa ni instant bi côté bu mu nekkee côté bu mu nekkee dafa baaxul quoi ndax àndut ak état ndax état boo àndut ak moom la plupart da lay koñe du bëgg nga liggéey du wane liggéeyam ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ nekk maire ñoo xam ne état lañ àndal ñooñ lay financé du financé ñi nga xam ne ñoo fi nekk. non man damay wax instant bi Bara Gaye mu gën a yokk jom quoi mu gën a yokk jom dama koy wax mu gën a yokk jom xam nga bu koy wax mu gën a yokk jom man maa ngi xam naa ne moom mu ngi liggéey ndax instant bi am na yu bëri yu nekkoon yëmbal yoo xam ne wàññeeku na xam nga am na yu bëri yoo xam ne yëmbal la nekkoon wàññeeku na léegi nag damay conseiller gars yi damay conscientiser gars yi population bi sama koñ waa yëmbal gox xam nga lu ma la wax ñu jéem a bañ a topp politiciens yi nga xam ne dañ leen di korom man loolu laa bëggul quoi loolu laa bëggul xam nga korom boobu laay bañ quoi ndax korom boobu bu amee rek yaa ma gën a xam après gars yi duñ leen xool oui. waaw di wax auzu billaahi mina seytaani rajim di leen gërëm ci déplacement bi nga xam ne def ngeen ko tey ñëw seet suñu fekk ñu suñu biir koñ bi nga xamante ni mooy Afia 2 quartier Waly Faye ngeen ñëw gis ñu ak ni ñuy dundee ak inondation bi ndax yaakaar naa ne yàgg na lool ba léegi ñëw inondation bi suñuy nopp nee nañ depuis booy xool 2005 ba léegi inondation bi daf ñoo sonal chaque jour kon defee bu nawet bi ñëwee rek koñ bi nii lay mel bii passé kër yi fii yëpp dafa tooy xepp macha allah depuis si ba léegi ñu ngi si xam nga metti na trop nag. waaw sama relation ak waa koñ moom loolu famille la parce que fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee fi laa tollee ni ma toll xam nga tey jii loolu famille la man ak ñoom parce que lu ma wóot soo ba ngoon jot dañuy ñëw ànd seeg man soutenir ma man nit ñoom it lépp lu ñu nekk soo ba ngoon muy bànneex wala muy naqar yoon la ñu gëstoo ñu gis ma si même que sama doolee bariwul samay moyen bariwul mais li ma mën que si ñëw taxawulee assisté leen ak xool ñi nga xamante ni am naa ay relation yoo xamante ni su ma leen woowee dinañ ñëw jàppale ma si dimbali ma si may ñu moto pompe ñu xëcc ndox bi dama koy def parce que nit amul lu fi nga dëkk parce que ñun fii lañ dëkk waaw métti na trop parce que ñun dañuy naan sax est-ce que ñun am nañ maire ñun loolu la ñuy wax est-ce que ñun am nañ maire parce que tey gisuñu suñu bopp ci maire bi yaa may dégg boo xoolee lamp yi fi jot a tàkk nii barke démb président Modou Mbène Diop moo ñëw taal ko fi inondation bi yaa ngi gis chaque année koñ bi dañuy sonn kër yi dañuy ŋàcc ba sonn depuis ce matin ba tey ñi ngi ŋàcc dama mujj obligé woo suñu coordonnateur bi depuis Pikine laa ko wooye mu tetta ma dem jëli ko machine bi Kër Massar dafa metti ñun waa zone Afia bi dafa metti trop su ñun bu inondation bi ñëwee dañuy sonn yaa ngi gis maire yi ñëpp a ngi seen biti kenn mënul dugg sa kër dañuy ŋàcc xale yu góor yaa ngi nii taluñu sax dem jàngi seen ñi leçon am na ñoo xam ne ñoo nekk ay candidat lañu dañuy def bac mais taluñu ko sax parce que ñu ngi si inondation bi seen kër yëpp am ndox dafa metti dëgg yàlla ñi ngi tàll autorité yëpp loxo ñu ñëw jàppale ñu non gisaguñ leen franchement parlé gisaguñ leen waaw man daal maa fi nekk ak sama waa koñ di ko jaayante di ko ñàkkante ñu xool ñu leen mën a def pour dimbali leen si ndox bi waaw feebar bi moom ñëpp xam nañ ne lu am la waaw feebar bi lu am la man dama koo gëm te chaque jour que defee depuis première vague ba deuxième vague bi ba nu ñuy duggee ci troisième vague bi ñu ngi sensibiliser waa koñ bi di distribuer ay masque di leen ko jox ba si vaccination yi rek ñu ngi si doon sensibiliser nit ñi di leen génne ñuy dem di vacciner yu parce que lu am la mais nañ gën a fagaruwaat rek gën a moytu lu yàlla wàccee suñu kaw la nag dañ koy nangu mais il faut que tamit ñu gën a moytu bu baax a baax di wax autorités yi nekk biir yëmbal nañ ñoo jàppale jeunesse bi nañ ñoo dimbali néew di doole yi nañ wàcc si population bi jàppale leen parce que lii nii dafa metti depuis démb ba léegi taw bi di taw xam nga taluñu mënuñu toogu mënuñu def dara te gisuñu benn autorité bu taal otoom ñëw moto pompe bi jógewul si commune bi mi ngi jógee ba Pikine rafetul lu leen ni commune boo xam ne yëmbal sud tey ñi boole ñu si département Kër Massar tey ñaata responsable ñoo fi nekk nañ ñu jàppale ñu dimbali ñu waaw autorité yi li ma leen di wax man li may wax sama bopp rek laa leen wax chaque jour nit amul lu fi nga dëkk ñun fii lañ am ñun yëmbal lañ am yëmbal la ñuy tiitaroo ñun ay doomu yëmbal lañ rawatina zone bi ñu dëkk muy zone Afia autorité yi nañ wàcc sur la base jàppale population bi dimbali leen te yàlla tax parce que population fii lañ leen di soxlaa ñun fii lañ leen di soxlaa parce que lii dafa metti parce que tey am na ñoo xam ñi ngi seen kër nekk si jàmm mais am na ñoo xam ñi ngi seen xool fii boo fi duggee da ngay waaw sa yaram day daw man su ma neexoon tëdd sama biir néeg bay jàpp sama ñaam li may waxee yoon ni opération laa yor war ma sax génn mais man jomm naa sax man di gis sama waa koñ di dund ay souffrance yi metti ma tëdd fii nii rus naa loolu en tant que porte de voix bi ma doon xam nga rus naa loolu kon ñi ngi lancé message autorités yi nañu génn wàcc si population bi dimbali leen gestu askan bi xool seen jafe-jafe ñu xool liñ ci mën a def ñu def ko seen xol sedd